barakatu Cheikhul Khadim sëñ ji bi loolu lu gàtt la ci man ndax bu ma ko doon wane rek dama naan jaamu bi yàlla ngi nii bu nangu ak njaam ab jullit a ngi nii bu rafetal ak jullitam taalibe bi sëñ Tuubaa bu ko gëm te doyloo ko ngi nii nit ku yéene ñëpp jàmm ngi nii waaw koo xamante ni damay wax ni ku dul yàlla muy bind jaam ñi ëppoo ko yërmande ci ñoom bu ma doon tënk ci gàttal rek tënk boobu rek lay tënk joxuñ ko nit ñi te ku dem da nga fekk ni jikkoom loolu rek la ëmb waaw man naa détaillé nag mu yaatu lool waaye loolu rek moo ëmb jëmmam moo ko symbolisé mooy jaamu yàlla la bu nangu ak njaam te mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaan doon ab jullitam bu rafetal ak jullitam nag waaw boo xamante ni moom façon borom joxoñ foofu la teg tànkam wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu te loolu moo ko may mu mën a waxal boppam ni ku bëgg a baax xoolal ci man loolu responsabilité ku bëgg a baax xoolal ci man waaw roy leen ci man daal ni ku bëgg a roy ci man nag faaw nga déglu ma waaw ba xam fi may communiquer jëmale waaw loolu daal doy na ci ab tegtal ci ni kii mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha loolu nag damay yàppa ni ku bëgg a jariñu moom ngay wër waaw ci murit gi nag sëñ Mountakha en tant que murit waaw bu dee sëñ Mountakha en tant que murit damay wax ni murit mooy jullit bu mat sëkk mooy ab murit mooy jullit bu mat sëkk mooy ab murit ndax murit mooy koo xamante ni bëggul dara lu dul yàlla ci moom dong la jëm loolu mooy murit isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmani xaysu xasada loolu mooy jëmmi sëñ Mountakha rek maam boo doon jàngi yoon wi jërut sori xool ko rek waaw bu ngeen bokkee yendu wala nga xool ko te xam nit da nga xam fi ngay teg sa tànk da nga xàmmee li ngay def ak la nga fay bàyyi waaw ndax moom cadré na boppam teg ko ci yoon yi te mooy wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu ca digg yoon wala aw mu ne su ko contesté ci dara lu dul ni rek ni ab jullit war a mel ni taalibe bi sëñ Tuubaa war a mel représenté yoon wi ni mu war a mel moom mel na ni waaw ndax wóor na ma ni moom kenn du ko gis di dal ci kaw sëñ bi waaw du ci diine du ci jikko du ci aw jëflantin du ci aw waxin du ci toogin kon yar na jëmmam yar na jëmmam ba mën a représenté yoon wi lu jiitu muy toog ci place bi waaw toog ci place bi soppiwut dara ci jikkoom da ko yokk ay responsabilité waaye soppiwut dara ci jikkoom waaw koo xam rek xam ne nii la musa mel naka jëkk waaw muy bëgg lu baax di ko wut est-ce que jërëjëf léegi sëñ Mountakha en tant que xalif général des mourides en tant que leader ak guide spirituel waaw loolu itam lu yomba waxtaane la ndax toujours damay wax ni njiit dañ koy fal waaye kilifa dañ koy tànn yàlla koy tànnal boppam suñ boroom a ko def muy kilifa nag mooy ku jub baat bi baatu wolof la ne ki war a jiitu ñu ni kilife mooy ki mel ni ak liif jub kocc ba mel ni ak liif baat bi wala fay dagg di dagg waaye kilifa mooy kilife waaw daa jub kocc waaw bu dee njiit nag noonu ñi bëgg mu jiite ñooy xool ca lan bëgg mu jiite na ndax ay spécialité jëm na ca wet googu wala jëmu ci bu ko defee ñu xool la ca ëpp doole ñu tëye ko la ca manqué loolu moom dañ koy tànn critère lay doon waaye bu dee kilifa moom suñu borom ba koy tànnal boppam ajuwut ci at nag waaw man nga am at yu bari te du tax nga man ko man nga am at yu néew te noonu waaw loolu mag ñi daan wax rek naan kër goo dem giléem ya bari na waaye genn tukkal la fay ne tukkal na ŋaax yu bari du ko tee sëf waaw waaye sëñ bi moom bu dee ci wàllu xilaafa gi moom mooy njiit la kilifa la mat sëkk waaw ci critères yëpp nag ndax diine yóbbu ko ngor du ko tilimal te it mënee su ko reproché ci dara loo xam ne da nga naan lii waru ko woon a defee nii wala waru ko xalaat nag moom nit ku ne mën na koo am ci liberté d'expression waaye li muy def moom ci kaw xam-xam la ko teg nattukaay ndax xam-xam daa may nattukaay yoo xamante ni nii bu ca mbir xasee tege xel mottali ko amatul problème mooy ñi xalaate am xel buñ dikkee duñ la mën a jam
te ñi natt ci xam-xam bu dikkee da ngay xam ne teg nga ko fi nga ko war a teg waaw te loolu lay dund parce que première déclaration bi muy toog dañ damay koo xamante ni dama sëñ te def lu ma xamut waaw kon teeloon naa wax fi mu jëm waaw kon ñi am problème mooy ñi nga xamante ni dégguñu ko wala ñu jàpp ni mën nañ koo dévier waaw ñooñu ñoo am problème te moom li may wax rek mooy façon takkale lonet la fi mu dëgmal fi la jëm mais li yëngu ci wetam dara intéressé wu ko ci te àdduna rek a yëngu ci wetam te nee na ba mu ci jukkee loxoom yàgg na waaye daa mel ne waa àdduna moom dañoo taxaw rek si ni moom faaw mu bokk ci seen àdduna gi moom waaw parce que ñoom xam nañ ni bu bokkul ci seen àdduna du jàkk waaw seen àdduna du jàkk loolu suñ borom mooy doxale mbiram noonu waaw suñ borom mooy doxale mbiram noonu ndax àdduna day bagage yoo xamante ni dafay gàllankoor ab jullit ndax àdduna du lépp a teey li ci teey lu néew la lu néew loolu li ci teey nag ci nga mën a wuta ab yóbbal boo xamante ni moom ngay yóbbaloo pour ëllëg bu ko defee nag saa yoo dëgg balee yoonu suñ borom saytaane di mbër mu am doole moo xamante ni day dévier àdduna bootal ko sa ginnaaw te loolu mooy li gaaroon sëñ Tuubaa rek aqbalati dunya ila sëñ Tuubaa dañ dama ni bërët àdduna jóg karma ma wan ko gannaaw mu topp ma nee ma samp sama xel ne àdduna di ma topp moom yàgg àdduna gaw ma xam da ko wër ci côté yëpp waaw ne waaw ba mu yàgg ñu ne ma xif taxawal bi ma dawee ñu ne ma taxawal ma taxaw àdduna gaw ma léegi bala nga agsi ci sëñ bi da ngay xuus ci biir àdduna door ak sëñ Tuubaa waaw loolu tax àdduna cercle ko ci côté yëpp mooy boo dikkee te àdduna dong tax laa jóg fi mu ne nii man nga cee yem defe ni àgg nga te fekk àggoo ci àgguwaay sëriñ bi àdduna da koo gaw waaw faaw nga wan àdduna seppi sa loxo ci àdduna door a àgg ci sëñ bi waaw te ku seppi loxoom ci àdduna nag mooy koo xamante ni caw njëlbeen nga waxoon nañ ko mooy koo xam yàlla dong ko ñor laneen lu ne ci loxoom mën naa doon moyen nag mën naa doon teraanga yoo xamante ni da koy wute ngërëmal yàlla waaye tax koo jóg mooy li ko wër mooy àdduna ci ko cercle fi mu ne nii boo doon wër àdduna nga naan kii jekku na àdduna waaye ndax soxla na ko bàyyiwu ca xel ci lépp am loolu tax faw mu sonn waaw ndax àddunaa ko war te bari na ñoo xamante ni àdduna jooj yi ko wër moo leen fa bàyyi waaye jawn moom intéressé wu leen loolu itam faw ñu xàmme ko suñu borom nee na minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira moo tax coow li bari li indi coow li lépp loolu la loolu yi wala fi wax naan ko boot bukki xaj baw la fekk xaj bi yow jubluwu laa baw bukki bi nga boot lay danoo si loolu indi coow li waaye du yow lay baw waaye bukki bi nga boot moom lay danoo si pour xamal nit ñi ni leen waa ji li mu boot bukki la ak luñ ko mën a woddeeg luñ ko mën a sànge nag ba mu niru la neen waaye moom xam na ni bukki la loolu mooy pëccaxoo bi indi ci entour bi ko wër mais ak siwut ci jëmm waaw suñu am tudd nga léegi benn baat muy liberté d'expression toll ci jamono joo xamante ni jamonoy wax la ku ne di wax nu la ko neex waxee ndax liberté d'expression am na ci yoonu murit déedéet sëñ bi diiney lislaam moom ay texte la du ay xalaat ginnaaw ay texte la nag faaw ñu tënku ci texte yi diine moom mayut kenn comme man di doon lu la neex wax loolu diine mayu ko kenn déedéet ndax loolu du bokkut ci liy indi jàmm bokkut ci liy indi ak dal te loolu diine li ko indi li tax suñ borom wàcce ko mooy bëgg nit ñi dund ci stabilité kenn ku ci nekk say àq ak say yelleef kenn bañ koo jalgati waaye nit ñoo xamante ni lu leen neex wax loolu amul fenn loolu du liberté de presse xaru la itam xaru ndax derub gor ñi suñ borom da koo poissonné ko poison waaw yàlla nag day ko fonk rendez-vous moo tax du anticiper waaye li nit ñi def lépp lu muy lijjanti la waaye dañoo àggoon nag ca fam koy lijjante moo tax nit ñi jàpp ne dañ leen a boyal waaye fekk kenn boyalu leen dañoo am rendez-vous boo xamante ni ca la ñuy lijjante lépp te rendez-vous ba ak seeguñ ca te suñ borom dafa fonk rendez-vous lool tax na du violence moom du ko jëfandikoo ci daraam waaw bañ na ni ko dafa araamal ci boppam tooñ araamal ko ci suñ diggante waaw boo defee nag
loolu yarub diine mooy conduire nit ki ba mu xam li mu war a wax ak li mu wërta wax. li nga war a wax sax dañ lay wutal place boo ko war a waxee ak koo ko war a waxanteel. ndax daa am lu ñu war a wax nit ña ak lu ñu war a wax nit ka. li ñu war a wax nit ka bokkut ak li ñu war a wax nit ña. waaw te nit ñi itam du ñëpp ngay waxal. waaw boo gisee sëñ Cheikh Mbacke gañe lu bare bari ci àdduna mooy téye goog yi mu téye boppam nga xam ne mën naa maîtriser kàddoom ba du wax ak ku mu wërta waxal du wax fu mu wërta waxee. waaw te dana wax nee na danaa wax. ci kaw bu ma gisee ku ma war a waxal. te mën a wax ak moom ca foofa danaa wan a wax ak moom ci la xaj ci sunub jataay. waaw loolu nag ñu bari dañ koo xàmmewut loolu moo indi pàccaxoo mooy kenn ku ci nekk jàpp ne am nga droit wax kenn ku ci ne jàpp ne am nga droit dal ci kaw nit kenn ku ci ne jàpp ne it loo gis am nga ci sañ-sañu wax ci. te demiwut noonu fi mu toll nii dëgg guñ la laajut rek fi mu toll nii wax ko bokkut ci ay teggin. waaw daa mel sëñ Abdoulaye daan na ko. waaw dëgg guñ la laajut loo ko xam-xam ginnaaw laajuñu la ko rek. wax nga dëgg waaye sa yoon newu ci. waaw kay wax nga dëgg waaye sa yoon newu ci. wax nga dëgg waaye kenn laaju la ko. wax nga dëgg waaye kenn waxloowu la ko fi. yooyu yëpp fi mu doon ne as gor da koy moytu yooyu nag aw yarin la woo xam ne lislaam moo ci yar nit. te boo gisee yoon wi mooy lislaam dong la yoonu murit lislaam ju raxut dara la. waaw te lislaam piir lay doon. piir ndax Sëñ Tuubaa dama ni wóotiwut lu yomb. ndax lenn lu ci nekk la ca gën. loolu la foofa la xàll aw yoonam teg ko ca. ca gën rek ndax bari na sax yoo xamante ni fi mu doon nii ak waaye fal mën na la koo may waaye moom boo ko demee ci biir njàngaleem ak yarindam nga gis ni loolu dala koy xañ. waaw ngir rek bëgg nga am originalité bu wér jëng. te loolu la jàngale. waaw. sëñ Ahmad bu ñu ñëwee ci wàllu politique gis nañu yoonu murit naka jekk day jaxasoo ak ay kilifa politique mën naa ne sax ca jamonoy tubaab ba ak yi ñu wax ay cérémonie officielle wax nañ ni sax Cheikh Moussa moo ko fi tàmbali gis nañ sëñ Fall ni mu taxawoon ba daanaka xalifa yëpp am kenn ku ne am na jamonoy politique yooyu taseel waaye dafa mel ni ki bii nga xamante ni moom la sëñ Mountakha taseel ni mu jaxasoo ak ubbeeku lan mooy différence bi ndax murid yi démb yi dañoo wuteeg murid ci tey wala contexte yi moo bokkul wala yow boo doon expliquer jamono ji di ko méngaleeg jamono ji nan nga koy expliquer. waaw ba tey toujours damay wax ni muritug démb ga ak muritug tey gi benn la. waaye muriti démb ya ak muriti tey bokkuñ te ci pas-pas lañu wuute. murit gi moom benn la. murit gi moom benn dong la. waaye murit yi moom. waaye murit yi moom. ay façon yu bari la bari. waaw ay façon yu bari bari la. ndax seenu déggin ak seeni jàppin ak seenu gisin ci Sëñ Tuubaa moo bokkul. ndax day wax ni sëñ bi moom jenn jëmm la. waaye murit yi bokkule wuñ ko. waaw bokkule wuñ ko. waaw bokkule wuñ ko. waaw kenn ku ne am na sa vision ak sa vision boo xam ne noonu nga jàppi sëñ bi. waaw waaye day wax ni sëñ bi moom ak noonu yi ñu ko jàpp yëpp lu ñu imaginer rek la mais du réalité. waaw moom loo ko mën a jàppe lu dul abdullahi wa xadimi rasul jóom nga. ndax loolu la waxal boppam. ma ne mbubb muñ ko fi mën a dogal buñ ko solalee mbubb ma cëkk lay def du ko jot. waaw ndax ci sa xalaat rek nga ko teg ak saw gisin. bu ko defee politique mook diine ñoo mës a ànd. wala sax mook àdduna ñoo mës a ànd. parce que politique yorinu aw askan rek la. waaw yorinu aw askan la. ma koy tàmbalee ci sama biir kër ak sama njaboot. politique laa leen yore. mooy fexe ba kenn ku nekk di gis sa bopp ci man. ci wet yépp nag mu gën a yaatu koñ bi. gën a yaatu dëkk bi. gën a yaatu réew mi. waaw kon politique musul jóg ci àdduna. kon aw yorin la aw doxalin la. woo xamante ni nii diine moo koy sàmm damay wax ni bu politique bi yàqoo. mooy jikko yee yàqu. waaye bu jikko yi defar woon politique bi amul benn problème. waaw ñu ngi wax politique bi sax mais man damay wax ni noonu suñuy jikko moo yàqu.
bu suñuy jikko yàqoo nag day feeñ ci sunu dundin ndax suñ lépp sànkar waaw waaye du caagi ni politique moo baaxut wala politique niñ koy defee dañ koo xamut wala déedéet suñuy jikko la ndax fekkente ni politique léegi mooy wax lu amut fekkee politique mooy wax lekk yi fi jàmbur bu fekkee politique mooy yàq ab der bu fekkee politique mooy tuumaal asgor bu fekkee politique mooy ñàkk am kilifa bu fekkee politique mooy dal ci sa kaw kilifa bu fekkee kilifa mooy lu ñëpp bokk ñu dénk la ko nga lekk ko su fekkee politique mooy gasalante ay kàmb loolu jikko ju yàqu la waaw loolu nun noo war a taxaw seetlu def autocritique ba xam ay jullit lañ wala suñ njullit gi daa rax bu boobaa léegi danañ mën a saafara lu bare bari waaye li fekk defaraatuñ jikko yi politique bi ni lay continuer di demee parce que nit ñi itam li ñu leen gëmloo mooy politique mbirum àdduna la ab jullit lenn lu muy def loo xam ne àdduna la yam amul lépp lu muy def dafay lëkkaloo ak ëllëgam lu ñuy càmbar la luñ koy xisaab la lu ñuy fay bu ëllëgee la ak détail boo ci mën a def ak lu mu tuuti waaw wa kullu shay'in ahsaynaahu lépp la suñ borom peeg waaw maa li haazal kitaab laa yuxaadir saxiratan wala kabiratan illa ahzaha kon benn jullit bu war a def ci boppam ci ni politique léegi mbirum àdduna la rek léegi ni ma ko sentir noonu laa koy defee dof la li nu ko teg nag mooy danoo suñu njàngum diine daa xóotu Sénégal daanaka ñi fi jàng diine ñu néew a néew la ñi ci des xëy na mën nañoo fexe ba xam lenn loo xamante ni seeni farata yi ci gën a yomb mën nañ koo jafe waaye xóotal seenum njàng dëgg nag ba xam position bi ñuy taxawee ngir dundal diine ak position boo xamante ni dafay gaañ diine nga di ko moytu loolu ñu ko ci xàmmee bariwut loolu moo indi yu jafe-jafe bu ko defee sëriñ si ñi nga xamante ni ni ñoom lañu suñ borom joxoon te ñu daje woon ak ay pouvoir daanañ moo daarante ak ñoom mais ñi ñu doon moo daaranteel yàquñu dara ci seen diine gàllankooruñu leen itam ci seenu dund moo taxul ñu doon moo daarante ak ñoom waaye saa yu ñu tegee loo xamante ne nii arrangé wut l'islam ñoom dañuy taxaw loolu moo indi jàmmaarloog sëñ bi ak tubaab yi mënoon nañoo dund ba xëy tubaab yi delluwaat te duñu am problème bu ñu amee problème rek ci problème mu diine la mais économiquement jotewuñ dara kon diine leen boole sëñ Moussa bi mu ñëwee itam gis nga politique bi mu déroulé mooy di leen jariñ te soxlalu leen dara loolu moo taxoon ñoom itam ñu dem ba xam ne nag léegi ngor a koy fay ñuy jéem a saytu bëgg-bëggam ngir jéem ko caa jàppale loolu politique la parce que sëñ bi bokkoon na ci lim ko jàngal mooy tubaab xaalis mooy xaalis rek lañ gëm léegi te moom yàqalu leen seen benn intérêt te lim leen mën a jàppale ci li ko suñ borom dénk ma nga leen ciy jàppale ñoom itam ñu wëlbatiku nag jàppale ko ci anam bi nga xamante ne ni moom lay dundale diineem te mënoon na mooy fexe ba mooy yi nga xamante ni da koy soxla te ñoom mu nekk ci seeni loxo ñu mën koo jàpp ndalal ngir li muy def mën a sotti loolu moom moo doon li doxoon diggam ak Blaise ak Ngalandu yooyu moom moo doxoon ni biir xamante ni loolu mi ngi soppiku it da ngay gis ni looloo doxoon diggante Cheikh Mouhamad Fadal ak Senghor wala sax avant Senghor di ñëw mooy tubaab yi ñu fekk parce que réew mi bi mu amee indépendance yàggut ci colonialiste la mag ñi doon liggéey li ñu doon liggéey te yàqaluñ leen woon dara waaw mais mag ñi xamoon nañ fi ñuy taxaw ba tax nañ ñoom itam xam nañ droit yi nga xamante ni moom la nit am waxuma sax ak sëriñu diine wala nag waaye nit ci boppam moom la fi mu doon amoon na benn tribunal bu amoon Kaolack sëñ Moussa demoon na ci tribunal bi parce que ko jàppoon la woon waroon koo jugé bi mu dugg ci tribunal bi daa summi mbaxanam léegi procureur bi ni ko léegi bi mu toogee mu laaj ko summi sa mbaxana mi loo ci jublu mu ni ko màggal seen kàddu googu yi ngeen di wax rek ni fii mbaxana benn la waaw xam nga teewu ko doon sëñ Moussa teewu ko doon xalifub sëñ Touba teewut batindub sëñ Touba baa ngi ci moom waaye orma la respect la goo xamante ni bàyyee na leen ko te yàqalu ko dara xam nga lu mu ko jural waaye ji dañu ko xawma lu doon say tànk waaye tey loo fi ñaan des na la ko may waaw xam nga lu doon say tànk na waaye loo fi ñaan rek des na la ko may waaw keroog it lañ ko jox benn manto bu xonq boo xamante ni kuñ fi mos a tëjaat ci yoon wi moom du dem manto bi lay yónnee ñu bàyyi ko loolu politique la
loolu la mag ki doon utiliser noonu la doon jëfandikoo. Cheikh Mouhamadou Fadel gis nga ko ñëwee ni mu taseel jamono ñuy laaj réew mi benn sart la am mooy moom Sëñ Tuubaa la am waaw kuy ñëw di laaj réew mi dama lay déglu sa programme ba xam da nga tudd kii wala doo ko tudd. waaw borom baraag bi waaw borom baraag bi. te booba sànce bi fi ne mooy jumaa ji amaatuñ jeneen yitte. kooku diine dong la kon li muy xëccu du intérêt bu jëm si ci moom. du bu jëm ci njabootu boppam gi nga xam ne rek ñoom la jaboote waaw intérêt général la boo xamante ni ndamalu lislaam la. waaw te mooy yi fi nekk nun ñëpp noo ko bokk te am nañ ci wàll nan la ñuy def ba jot ci. te du xëccoo du xiiroo du doon xeex te ñi la koy jox dañ la ko yéene. loolu moom moo ko boole woon nag président. ginnaaw bi noonu dong la doon dox ba ci seeblaat suñu ni gis nga ko bi muy wax ni nañ jàppale Abdou Diouf moom moo defal boppam bilan. wax ki fi jógee li mu fi bàyyi. wax Diouf bi mu ñëwee li mu fi defaat te taxawu fi inauguré dara. kon kooku wutu dara ji ci seen kaw. léegi liñ ko mën a it mooy jàppale ko waxoon lu leer itam ni leen nguur yàllaa ko yor. moo koy joxe waaye liñ am. te mën ko cee soutenir muy carte yi. buñ ko moyale. waaw parce que mbooloo itam liy force am mooy nga takk ko wenn say. waaye boo bàyyee mbooloo mi ñu xàjjale ko kenn du am ndam. te nu ndam rek lañ bëgg. te ndam li mooy doon ndamul lislaam mooy doon ndamul ki itam unité bi te mooy nu booloo. loolu moo doon dox ci sëñ Saliou ak Abdoulaye Wade ak yooyu yëpp moo ci dox kii fi nekk itam loolu. mooy waru garam te loolu mooy position. mooy jaboote ñëpp. ñi nga xamante ni nii bu leen digalee danañ def. mu jox leen digal ñi nga xamante ni ñaan la séq ak ñoom mu ñaan ndax sëñ Abdou Lahad waxoon na ko Abdou Diouf ni ko lenn rek laa séq ak yow mooy nga tinu ma tinu la nga tin ma. waaw kooku xamoon na waru gar yu dox seen diggante sëñ bi itam loolu la séq ak ñi fi nekk ginnaaw daa jaboot moom mënta far. ñëpp a ko intéressé ndax daa jaboot te njaboot gi dañoo tasaaroo fenn fa kon njaaxaanaay lay tëdd waaye ci biir nag ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dénk pouvoir ñu yor baat moom faaw moom moo daarante ak ñoom ba bu leen tinoo ñu mën koo tin su ñaanee te mayuñu ko it ñun njaboot gi dañu xam ne moom def na waru garam. ñu mu séqal ñoo ko séddut. te loolu moom mooy li feeñ fi mu doon nii waaw li feeñ. fi mu doon nii mooy li mu war a wax. wax na ko wax na ca kaw. wax na ci suuf te ñëpp xam nañ li mu wax. fi mu nekk leer na nañ ñi loo xam ne ñëpp xam nañ position. waaw waaye léegi est-ce que ñi mu jamonoon teel ña weesu lañ mayoon kilifa yi dajeeloon may nañ ko lu toll noonu wala mayuñu ko. loolu nag mooy question bi nga xamante ni ñiy coow ci internet yi yëpp war nañoo laaj seen bopp question boobu. mayuñu ko. mayuñu ko. taalibe yii mu dajeel itam. position bañ ña daje woon ak kilifa yi position bañ amoon. ñun amuñu boobu position. mooy jàppalewuñ ko. waaw jàppalewuñ ko ndax su fekkente ne nii dañ ko doon jàppale mooy joxe gi ñu jox Sëñ Tuubaa te muy dëgg. fu mu diri jëmale foofu lañ jëm. waaw ñun amut waratuñu woon a calcul ay intérêt fii la am intérêt fii awma ko fii nangam ak nangam. fii nangam ak nangam loolu moo nu tàggale mooy gëmloo gi gëmloo murid yi ci ni seen adduna yéen a ko war a tëyal seen bopp. te loolu c'est faux. loolu amul ak ci yoon wi moom liberté amu ci. xanaa da nga ne jox naa la sa bopp. waaw jox naa la sa bopp adduna ak àllaxira moom boo ko xasee jox moom. mag ñi sax lañ gëmoon dañ daan wax ni magum sufiyanke da daan wax ni ñoom amuñu droit wàcc jabar ndax góor bu xasee joxe boppam attab jigéen la yor. waaw léegi nag yow nga bëgg a xaaj sa adduna ni léegi lii lay jox sëñ bi lii lay tëye. te li ngay tëye mooy adduna. moo tax man toujours damay wax ni la ki nga xamante ni bu amee alal wóoluwuma koo dénk boo ma bëggee bàyyi sa diine du ma ko tëye. ndax damay xam ni confiance newu fa kóoluteef newu fa. te gars yi fi mu ne nii kenn ku ci seen coow bari waaye ku ci wóolu sa kilifa ak diine amut duñ la defal procuration ci seen compte bancaire ni la mi ngi nii saa yu soxla wala nga soxla ñun la mi ngi nii da luñ la jox bind nañ ko te sa gannaaw dañ koy fayu sa njaboot. kon amut luñ seen wàllu àdduna ñoo ko tëyal seen bopp. loolu amul xaajoo ci yoon wi moom da ngay joxe sa bopp te moom teeloon na leen ko wax ni leen sama kilifa. dama koy bàyyee sama bopp bàyyee ko boppam. loolu moo doon cosaanu yoon wi mooy daa xool kilifaam ba mu doy ko ñun dañuy jouer dama am ay intérêt yu may carte ci Sëñ Muntaxa moo tax
ma ànd ak moom ci wet gi, mais wet gi ci des moom dama ciy joué damay wan nit ñi ni leen maak moom a ànd waaye bu ma sante lu ma loo xamante ni nii d'accord ma ci wala gisewuma ko noonu du ma ko def. ma dikkee mi wuuteeg ñoom position bi mu ne ko bàyyil politique da caa yëlëb loxo. waaw ñi ci des ñëpp ku mu ko joxoon nga làgg. waaw parce que li mu yéene ma dikkee loolu la leen yéene jëlul ma dikkee taf ko ci boppam def ko doomi biiram ba pare ñoom ñi ci mu jàppe leen ay wëllëre déedéet position bi li mu yéene ma dikkee loolu la leen yéene. képp koo xamante ni wóor na ko ni bu la joxoon digal nga ba ko la mu lay wax mooy sepp ci sa loxo. waaw waxal na ko boppam. déedéet mooy lii dëgg ci moom. mooy lii dëgg ci moom. kon dañ daal di gis ni léegi li xew mooy murit yii ñu dajeel. ci jamono jii moom. noonu suñ pas-pas moom faaw nu xoolaat ko. waaw faaw nu xoolaat ko may wax ni waxtaan yi moom bokk na ci waxtaani ak murit mooy lan. Sëñ Tuubaa mii nu wuy si lu nu boole ak moom. waaw ak lan lañ jàpp ni buñ ko defee.